bismillahi irrahmani irrahim bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi day leerlu nit ki lan moo koy dugal ci lislaam ak lan mooy génne nit ci lislaam. nit ki de li koy dugal ci lislaam bu dee lu aju ci mbirum boppam moom loolu mbirum boppam la. nit ki mën naa dem xalaat wala mooy dend ak ay jullit wala mooy laaj wala muy gëstu ba tax loolu poussé ko ci mu dugg ci lislaam. buy dugg ci lislaam nag nga ne mooy laaj bi kon ñaari waat rek lañ koy waxloo yoo xam ne da koy wax ci làmmiñam bu fekkee mën naa wax. bu dee ku mënta wax la dañ ko koy junju bam xam ko rek su ko dee la ca des nag xol ba moo ko moom. xol moom mbirum suñ borom la tabaraka wa taala. kon boo waxee ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wala boo ko abdullahi wa rasulu lu mu ko mën a waxee rek baax na. mooy seede na yàllaay yàlla te seede na moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñaari baat yi nag daa nuru lu gàtt lool waaye lim ëmb daa bari lool. ndax boo xasee ba ne nangu naa ne yàllaay yàlla moo yónni yonent bi dañ naan yonent bi kat yonent bi nga nangu ne yàllaa ko yónni moo wax nangam. alxuraan ci moom la wàcc nee na yàllaa ko jox. alxuraan ci àttee ca nekk day daal di dal sa kaw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mboolem lu mu leeral ci wàllu diina ci lépp day dal sa kaw. ndax yaa ko wax yaa ne gëm ko te boo ko gëmee nag ñun la kon kat lii moo ca tege loolu lu ma tax xam la. la ca tegol mooy lan mooy nag jéem a jëfe waaye li koy dugal nag mooy yaari baat yooyu na ko wax ci làmmiñam. loolu moo nu concerné ñun jullit ñi ñoo xam ne diw mi jullit la. ba ca tege rek mooy na ko gëm ci ab xolam loolu digganteem la ak yàlla. la ko cee génne mooy lam gëmoon bu ko bàyyee rek. lam gëmoon bu waxee ne gëmatul loola bu waxee ne moom gëmatul loola ñi mu jekk-jekk man gëwuma bis penc te bis penc mi ngi ci alxuraan te alxuraan yonent bi moo ne yàllaa ko jox kon day jàpp ne kon weddi na yàlla. xam mu jekkee ne alxuraan ji jógewul ci yàlla comme ne ko ñenn ñi waxee wala mu jekkee ne yonent bi yàlla yónni wu ko wala loo xam ne yonent bi wax na ko mu weddi ko te mu wér ko ne li yonent bi ko wax mu weddi ko wala alxuraan wax na ko mu wóor na ko ne alxuraan na ko wax nekkul njuumte du ñàkk xam waaye xam na ba noppi weddi subaa day jàpp ne kon génnee na boppam ci diina ji. wala boog mu fekk lu diina ji fonk lool ni ki alxuraan mu saboote ko wala mu tafli ca wala yu mel noonu wala ayaasu billah waaye yooyu day génne nit ci diine. wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne sénégalais yi ni ñuy nuyoo nga xam ne daanaka léeg-léeg nuyoo bu du àgg wala yu mel noonu ndax kon du jar mu bàyyee fay nuyoo déedéet. nuyoo ñaari xeetu nuyoo la bu jëfandikoo baatu assalaamu aleykum subaa kon nga fayee ko noona waaye bu jëfandikoo beneen xeetu nuyoo man nga koo fayee noonu rek man nga koo fayee noona léegi bu ñëwee ne la Jóob na ngeen yendoo ne ko waa koy Loo wala Jaañ wala Mbàkke waa ñoo ngi fi rek mu ne waa sëñ bi na nga def ba yàgg jàmm nga fayee ko noona bu ci sart rek moo tudd baatu asalaamaaleykum bi bu ci sart loolu nu mu la mën a nuyoo rek te loolu di junj am nuyoo ak worma ak ku yëg nga fayee ko noona rek. daa mel dégg naa nag bi ngay laaj nga ne xuma fay nuyoo fardu kifaaya la xuma noo ko tudde noonu waaye fay nuyoo farata la moom fay nuyoo farata la muñ la nuyoo fay nuyoo moom farata lay doon te nag waa ji ni mu la nuyoo nag mën nga ko fayee noona rek moom jërul di ko ñàkk a fay nag. wallahu aalamu. bu dee laaj bi tegee mbokk mi xam naa ab aaya lay laaj xam naa laaji aaya yi dañ koy jéggalu. bu dee yonante bi muy wax ne daa am yonante boo xam daa am kuñ ko boole lool koo xam ne ku mën a wax la xam naa yonante yàlla Muusa xëy na lay junj yonante yàlla Muusa daal moom ci alquran moo wax ne suñ borom man sama làmmiñ daa desee set sama mbokk mi di Haarun nag du cousin waaye ñoo bokk benn baay kon mbokkam la ñoo bokk benn baay ndax sax bokkuñ day wala déet waaye daal ay frère lañu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ku julli ba àggal toog di wérd njàppam toj waaye wérd moom sartuñ ci am njàpp boo jàppee nag mu gën a baax waaye mën ngaa wérd te doo amam njàpp. bu dee baaqiyaatu saalihaat subhanallah mooy li ñuy wax buñ jullee ba noppi moom loolu lay laaj subhanallah fanweer ak ñett alhamdulillah fanweer ak ñett
allahu akbar fanweer ak ñett laa ilaha illallah ji lay laaj laa ilaha illallah da nga ko koy tëje laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir da nga ko koy tëje rek benn yoon. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na ko fàtte woon a julli gee ba mu yeewoo fajar nag xelam dem ci mu daal di fay gee mu ne ndax mën naa def sabaa witar waaw bu fekkee ne temps bi yaatu na fekkee yeewu na ci heure bu ñu war a yeewoo ni ki ñu ne 5h30 la ñuy nodd moom ci waxtu woo wax 5h30 la yeewu wala 40 wala wala sax 6h waaw bu dee daal xaj na fi yeewu nga ci heure boo xam ne mën ngaa julli gee def sa sabaa witar def ñaar rakkay fajar doo ko julli suba kon yëpp ngay def waaw même bu fekkoon ne ñaar rakkay fajar da nga koy bàyyi sax mu xaj fi kon suba da ngay bàyyi ñaar rakkay fajar te def safa witar ndax ñoo gën a diis ñoo gën a nekk sunna ñaar rakkay fajar sax moom du sunna ci lenn ci waxee borom xam-xam en tout cas ci mazhab imam Malik kon bu fi xajee da nga ko cay dugal. laaj bi teg mbokk mi laaj ne ñoom dañoo bëgg a tabax kër sëñ Tuubaa waaye dañoo bëgg a leb ca banque ba waaye bu dee leb gi nga xam ne lislaam da koy tere waree suta liggéey la sëñ Tuubaa di ko jaarale ci lu lislaam di tere ndax lu lislaam di tere bàkkaar la lu xaraam la te liggéey la sëñ Tuubaa nag waree su ko jël di ko ci dugal kon sëñ Tuubaa ci ba yoon wam jaaroon di ko santaane ñu topp ko waree su jàdd yoon wa ngir ne dama koy liggéeyal kon murid gi bu njëkk am nañ nuñ daa liggéeyee ñaare mooy li mu wax ne dañ koo bëgg a def te mënuñu ko loo bëgg a def te mënoo kooku wàcc na la waaw kenn forcé wut sëñ bi forcé wul kenn ne ko faaw ngeen tabaxal ma kër déedéet bu ay murid dajaloo nañ xool seen kem kattan nañ ko daan defee rek Sëñ Tuubaa jàngale woon na ko bi muy tabax jumaa ji yëpp jumaa yi njaareem ji yëpp amul ab pere buñ def wala dara taalibe yi ci boppam la wax ne ku nekk na nga jël loo man nga indi loolu nag aw yoon la boo xam ne ci la ñu tegoon waaye lépp gi nga xam ne charia da koy bañ may dem lépp ñu tegal la ci ay intérêt yoo war a fay nga ne damay liggéeyal Sëñ Tuubaa ba nag jaare ko foofa mën naa am la ngay bëgg a defal Sëñ Tuubaa de mën naa am bu fi nekkoon ci boppam mën na ko bañ a neex te kuy def dara nag da nga koy def ngir but ngërëmam wallahu aalamu. bu dee laaj bi tegee mbokk mi leerlu nee na commerçant boo xam ne capitalam maanaam bitigam palaasam ñeenti millions fa nekk waaye moo am na boru fukki millions ndax war naa génne asaka waaw bu fekkee ne am na ay bien fekkee yow da ngaa dem lebi fukki millions feneen ni ki nga leb ko banque di tabax ay kër yu mel noonu kooku moom li beneen xeetu leb la bor bi nga xam ne la ñuy wax ne bor bi nga xam ne yow mii am nga ay bien yoo xam ne tey jii boo ko jaayoon mën a fay bor boobu du yàq dara ci asaka ji maanaam yoon nga place boo xam ne 4 millions moo fa nekk waaye rek am nga ay pàkk wala am nga oto bu lay dawalal wala am nga nangam yooyu nga xam ne asaka waru ci am nga ci yoo xam ne tey jii bu la waa ji ñëwoon ne danga may fay bor bi léegi ni sëkkatal la mën ngaa jaay yooyu fay ko kon su boobaa yooyu foofu nga koy féetale waaye doo ko féetale ci asaka ji nag waaye bu fekkoon nag yow sax amoo jenn ala yow daal place bi kottu nga am amoo ab terrain amoo oto amoo benn bien place bi daal nga am ci ngay dundee te yor nga borom fukki million kon su boobaa yow waroo génne asaka ndax amoo dara ndax boo li nga am boo ko dugaloon ci bor bi sax dana des juróom benn million kon kooku dañuy jàpp ne amul waaye nag bu dee liggéey commerçant yi nga xam ne ñoo ñaare fu leen fekk ci ay bor la ñuy liggéey loola du tee asaka nag ndax dañuy am ay yeneen bien xëy na bor bi ay pexe rek la yoo xam ne dañ koy def ngir investir feneen wala ngir solli feneen wala yu mel noonu wallahu a'lamu. bu dee laaj bi tegee mbokk mi di leerlu nee na koo xam ne daa waroon a wax ca kaw mu wax ndànk wala mu wax ndànk fekk daa waroon a wax ca kaw waaye nag mu teel koo fàttaliku kañ lañ koy wax ne ko da ngay dëppaat wala déet waaw bu fekkee ne li mu jot a jàng ci Fatiha ñetti aaya la ëpp ko wala sax matut ñetti aaya kooku su boobaa loola amul solo ni ki boo doon julli nga julli tisbaar nga tàmbali rek di wax ca kaw alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki wala maliki sax nga ne man ci tisbaar laa nekk rek kooku da ngay wàcc sa baat rek nga wëy dara néew ci waaye nag boo nee maliki yawmiddin iyyaka na'budu sa xel dem ci kooku da ngay dëppaat jàngaat Fatiha ji def ko ni nga ko war a def boo ko waree yàllu nga yàllu boo waree béral nga béral te boo nappee da nga koy sujootal ab ba'da salaam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj
kuy jàpp raxas lu ëpp ñett waaw kooku dañ koy laaj ba xam ndax daa jum wala lu xew rek xam nga bu fekk ab jullit bu ñu la digalee ne lii nga war a def boo defee lu wuuteeg loola dañ nga laaj lu tax nga def ko bu fekkee dafa juum ñu ne ko kon loolu dara newu ci fekkee moo ko tey nag kooku moom day mel ne kon jullit bu jëfewul ndigal la kooku moom day mel ne kon daa bëggut jëfam baax te kiñ ne nangam nii nga war a def lii nga ko war a def nga bàyyi ko te yaa ko tey kooku moom comme beneen àtte la moom kooku subaa dugg na ci tàbbi ci bidaa te bidaa nag dana waral ñu bañ a nangu jëf ja waxalaa ko lin kenn du ko wax na ko njàpp ma baaxut ni boo cër bu rek bu ko raxasoon ñeenti yoon day jàpp ne rek daa def lu ëpp xaabaabal topp bidaa te bidaa nag baaxut dal nañ ci yàlla musal ndekam moo ko tey bu dee daa doon na ñoo xam dañu bëgg a jànguwaale dañuy jàpp bëgg a jànguwaale raxas seen tàngi ba ci óom loolu ba tey baaxut ni boo tilimi da ngay dem sangu ji wala nga xëppoo ndox wala boog booy jàngoo nga jàngu ba àggal boo demee nga doog a jàpp defe ko nañ la ko sante wallahu a'lam